waa non waa ne xaw ma ndax loolu mais da ngay wax ak da ngay wax ak sa sëriñ bi nante bi quoi. man fu mu nekk ñëpp bàyyi neen kii Amérique la nekk bari alal ba bëgg a dem maanaam fu mu nekk yow su ma diggante yow ma ne na ci seytaane xeeb doole suñu diggante jeex na tey. non baam yow moom yow yaay sëriñ bi man duma sëriñ. non mais man dama doon naxee di leen wax naan hadis bi di am fu ma jàpp taalibe yow nga ñëw libéré mais amul problème parce que en réalité yow yaa tax ba ñu dem ba dégg lu ni mel. mais da nga leen libéré fu mu nekk mënatuma leen a jàpp ay hadis laa amoon ak ay tarixe ak sëriñ. non mais yow sa waxtaan nga am yow ñoom sa waxtaan la ñuy wut si sa waxtaan xam nga yow li ngay waxtaan man mënuma ko. xam nga yow sa waxtaan man mënuma ko léegi nag kon yow lu mën a xew man moom xam naa ne ñu bëgg yu xumb yëpp su ma toogoon di waxtaan ay nelaw la ñuy def quoi yow kay naa la bàyyi ak ñoom rek. ki naan number wave please non please wave mën na jël 77 369 00 00 mën na ko jël quoi. uyul beneen taalibe uyul. Cheikh Ahmad même man sax kii dama jébalu ci moom de man suma sëriñ jaa fu mu ne ni jox naa ko kii man kii laa doon wër man Cheikh Ahmad musuloo maa yóbbu fi ma koy yóbbu tey te dama kontaan. ma tàggatool sëñ bi nga génn suma la. yow yaay sëriñ bi na leer. tàggat dafa ndànk rek xaaral non yow yaay sëriñ bi. non fu mu nekk nii man je suis mal à l'aise. les mondes parents non. ma ne ko les mondes parents kii fu mu nekk da nga ñëw suma kër. nangu sumay taalibe jël suma mbooloo libéré leen. non yow yaay sëriñ bi sëriñ bi yow la man du ma sëriñ man kay léegi def ma sa waxtaankat yow daal lu mën a xew saa yoo bëggee waxtaan bi rek woo ma ñëw waxtaan man maay sa waxtaankat yaay sëriñ bi man maay waxtaankat. wóorul parce que da ngay libéré taalibe yi. yow da nga leen di libéré nice mais libéré taalibe yi fu mu nekk nii. non waxtaan xool yow taalibe yi mënuñoo libre ndax fi mu toll nii man maay sa waxtaankat suñ bëggee dégg sama waxtaan kay fii la ñuy ñëw. ba pare yow soo ñëwee gars yi xoolal démb ma toog ci aéroport dina ñu naan ma boo fi nelawee bu Cheikh Mbacke ñëw boo nelee ñun ñëpp ci la ñuy désabonné. déedéet kay ma menacé. déedéet kay avocat yu mag naan ma Cheikh Mbacke ban jour lay ñëw. tey fajar fan yii yëpp xam nga damay nelaw du ma live guddi laay ñu ne ma.